mi ngi noonu yéen a ngi gis au loin ñoom ñi ngi organiser wu ñi ngi wàccee munitions yeeg yooyu ñi ngi dóor ay lacrymogènes yéen a ngi koy gis noonu toujours juste fi ñu nekk nii on est comme j'ai dit le convoi est pris en tenaille waaw c'est un peu ça le convoi est pris en tenaille donc lii mooy la situation de part et d'autre ko xam jaww be xam ni ci ñaari côté yëpp ci tali bi barrière yeeg yooyu ñoom ñi ngi dérouler il prévoit de faire quoi exactement on ne sait pas waaye fu trouble à l'ordre public nekkul maintien de l'ordre mënu fa am waaye ñoom ñi ngi si ba léegi waa jawbe nit ñi ko bëgg loolu moo indi gaz yeeg lacrymogène yeeg xoqatal geeg yëpp yi fi am bi ñu génnee Kolda ba léegi bépp village bu ñu taxaw bu amee sax 5-10 personnes yu taxaw di naan Sonko Sonko lacrymogène ba wadd na et vous verrez les images yaa ngi ñëw images yi disponible na c'est déjà sur les réseaux sociaux c'est triste mais c'est l'image du Sénégal de ce samedi waaw xam naa yàggatul ñu am problème mu réseau mais quand même comme on vous a dit nit ñaa ngi noonu di génn di naan Sonko Sonko lii la yàlla dogal te mi ngi tàng lool ñu progressé waat ba ci kanam parce que un problème de réseau se pose ñu xool un peu